bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi xadiisu juróom-ñaareel wa an Adiy ibni Xaatim radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ma minkum déet muy tukkee ci yéen min ahadin ci kenn illa sa yukallimuhu ndare dana wàqanteeg moom rabbuhu boroomam laysa baynahu déet muy nekk ci digganteem a baynahu ak diggam ak boroomam tarjumaan jenn interprète mooy koo xam ne da koy tekkil wax ji danañ ñëw ci maanaa mi fa yanzuru tamit xool ay mana wetum ndeyjoor mi def ci moom falaa yara du gis illa ma dara da nga xam ne qaddama jëfoon na ko wa yanzuru tamit xool ashama wetuk càmmooy mi def ci moom falaa yara du gis illa ma dara la nga xam ne qaddama jëfoon na ko wa yanzuru tamit xool bayna yadayhi ci kanamam falaa yara du gis illa naara ndare sawara tilqa wajhi fa tolloog xar kanamam fattaqu na ngeen wattandiku annaara sawara walaw bi shiqqi tamratin ak doonte ci xaritu tàndarma la muttafaqun alayhi. Adiy ibnu Xaatim yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ku nekk ci yéen na xam ne bis penc yàlla dana wéet ak moom wàqanteeg moom yàlla dana wéet ak moom ba mel ne moom dong la mas a sàkk bu ko defee dana wàqanteeg moom di ko xisaab te wax ju leer lay doon loo xam ne du aajowoo kenn di dox diggam ak yàlla di ko tekkil wax ju wér mu dégg ko. loolu dañuy wax naan suñ borom moom danaan ko fàttalikul bis nangam bis sàngam defoon nga nangam loolu lañ koy wax moom jaam bi bu naree wedd rek yaa di kaske gémmiñam cër ya tàmbalee wax mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum laay yooyu bar na ci alquran al yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yamalun laay yi firndeel ne cër ya bu ëllëgee day wax ba ci suuf sa sax yawma idin tuhaddisu axbaaraha. kon loolu jaam bi fu mu toll war na ko teg ci kanamam bis boobu nga xam ne bu suñu borom wéeteeg moom dong di ko xisaab ba yàgg ay cëram di wax la mu doon def. bu ko defee nag jaam bi day jaaxle lool xool wetu ndeyjooram bu ko defee nag la mu jëfoon ci lu baax rek lay gis ci wetu ndeyjooram moo xam mu néew moo xam mu bari mu xool wetu càmmooyam la mu jëfoon ci safaanam rek lañ koy wan foofa moo xam néewoon na moo xam bari woon na mu ne jàkk kanamam gis sawara dong yonent bi ne kon tolluwaay boobu doy na waar lool kon da ngeen di wattandiku sawara ci jëf lu baax loo xam ne danga leen ci mën a musal. jëf ju baax jooju nag jërta xeeb moo tax mu ne ak doonte xaaju tàndarma ngay jël saraxe ko sax na ngeen koy def di ko wattandikoo sawara.